amount of peace. Ya Ramadan. Ashahru. amma ñoo xamné ni féké wuñ ko suñu ñun bo xamné ni dañ ba féké ko mom tara xam na la dañ wara santa yalla dolo yalla suñu jikal wa ko ba lé may jullu mo ñuy try woti jël bu ñu bo ñu di raw di ko jullé comme ñu waré suma gëna xarit amu kawas waaw waaye dama xam ne suma ko boole moo ko suma xarit bokk lu nango def liggéey waaw moo ko moom mu boobu suma xarit bi tura mooy MC moo tax mu wóotu am ma ne ko ne man ma moom kawas waaw moo tax ma yóbbu ko waaw xam nga tey mooy fausse DV record bi waaw sumul yow lo defal ba ah do defal ba ba mo wéru ba ex waaw mo mo wéru ka dal mom lepp lo xamné xalaal la rek mo ni sama na ko ndo ko mom kay ya khayyum ya mu'min léegi ma ne ko am na kawas bu ma indi fii nii kawas bu ees waaye booy bu fa nekka sollatu la ma ne ko nañ dem léegi su ko defee ma épaulé la si kawas ma boole la ko su ko defee boo mun naa topp lu affaire yëpp si kawas moom su ma rakam moom ñagas la tuda ñagas kii mooy sool sool na la yaa ngi boo ngeen jàppante nag yow baa ngi naaj ngeen jàppante ko comme mag ak ragan yi daal waaw ngeen jàppante ñu laa déggoo tam si jóg ngeen def lu nice waaw su boobaa nag ñu seet leneen lu si kanam ñu seet leneen naka client yi ma duñ leen dee di stop ak yooyu waaw client yi moom da ngeen naan ndaka-ndaka gaay rek parce que am na client yoo xam ne ni moom ñoom dañ na xaridee rek waaye lu nekk rek ndaka-ndaka la rek waaw si la boobu. Gis nga moom nag bandi la bu ko góorlu gis nga lum liggéey su ko mun di jox xaalis nga bàyyi ko xel balaa moom mbappu affaire bi parce moom loolu si système boobu la ko bëgg a génne because moom lu mu liggéey wala lu ko di joxe même cas wax sax su war a dee jëna compte dalas la beggaaw rek ñëw jëna fifre yi dugal ko nga bàyyi ko xel nag wax ma ne bu leen wala nii waaye su ko gisee si yoo noonu yow ma rek nga wax ma dégg nga nag nag rek yàlla baax man maa ngi dem ba maa ngi ñëw si kanam.
Royal Momodo. Bro, rasa kamu tu boy. Cuma kalau buffet ini motor jambur restoran. Bro, rasa kamu tu gelar apa boy? Rasa kamu boleh marah jadi jangan dah awal untuk ini. Kon fitu aja lah daerah hasil motor. Motor aja lah bawa tu aja. Akan ada tu aja. Ada apa tu? Ini negara di bawah motor, tiga malam motor ini kok ini 50% kau dari rahasia. Kau maya, orang kamu nak amur. Ini ada dia tip. Tiga malam motor ini motor kau bayi. Jawab. So dia amur ayi di sini deh. Ini kau compare ke kau. Duh, isa boleh sen. Dah mahu kumpul kau dari sini. Eh, udah fokus nak dapat motor ini air rahas motor air mai top di nelayu. Air ini sen motor ini sen bahaya pelai kue. Duh, kamu buat nama motor apa mula? Apa yang ini? Tapi motor ini pelai weekend dia. Bro, ayo lah. Silan. Mana rasa mau dibebol? Lo baik. Kau mesti lawan. Bagaimana rasa mau lawan? Di pekan yang boleh. Kalau di pulau jujur abu orang, kalau tu minggu tu limbo, di pulau jujur abu orang mau dibebol. Awak lagi nak mau tempo? Mana kau keras mau dibebol orang? Lo pun dah boleh beri. Kalau fikir kau. Bro, yang mau lajau, bagus mau dapat yang bagus ni. Cuma kalau yang beri Korea lebih, mana dah mahu tal isaja. Yang maham, yang aman family lajau. Yang aman, cuma kau pun ayam. Anak mau magi sini. Baik bro, mana lajau malu deh. Rasa mau lawan, bangkar mau dibebol minggu magi ni. Wah, cuma kau halal. Kau mau lawan ting. Jis nggak boleh fikir sen mudah. Ingin buka ayam pun jadi. Bukan sama. Mau malu lu buat orang mau lawan. Kamu nggak nyusah tok sumar kamar empat empat itu. Duma rasa mutu. Orang mau buka ya. Masa kau boleh, masa kau. Kurang mudah lawan. Kau mau dengar nggak? Masa kau lima. Kamu lima. So kami nih sapa sulaju he mutu. Kurang ini konyur rasa. Kau nganyo di ini refer kau. Dama kau kau mau sih bapa mu ini mutu. Jangan kau mau sama bapa. Dama kau kau sama. Kamu nara mau dengar. Kamu nggak jawab sumar. Hei rasa tuh sama mutu. Dama kau sama. Bapa anak kita kau mau sih bapa. Kamu yang jangka. Kamu yang jawab. Untuk kita apa jawab dia? Untuk kita apa jawab dia? Dama kau sama. Kamu mau sih bapa. Eh memang bapa yang mau bapa. Kamu nggak jawab. Mau antara. Kamu buka ya. Son, kau angkat juga efisi semua rakyat, dengar. So muda, bukan nyawa deh, semua rakyat. Dengar ya bateri way. Boy, semua rakyat mangai way yang way. Lagi macam tu cawe di motor di semua. Malam mau bosu bini, orang dengar hamlui motor. Kira apa yang batas? Orang kamu motor, kira apa yang batas? Nah, fasom ni dia nak cun fenyo, dan fenyo dia nyonya. Bukan nafil lama fido, bet tetkan aman dia. Tuh ada yang batas. Ah, Aiza. Ya malu fen. Yang ini soalan yang baik bukan tapi. Boy, tidak mahu over soalan boy. Bila first day kor, bila first day bila dia. Boy, semua lagu yang dah merahas bi boy. Tiada mahu rahas Ferrari, rahas Lamborghini. Curok di sana rahas nak. I'm telling you. Nekat yang kon yang tesen tesen ni kawat kawat nak boleh. Nampu kau dah jadi ini motor, jadi kau jurok. Moto ai Ferrari boy, kau boleh di boy, mungkin kau dek boy. Moto yang kau. Aku tak punya dia very kot. Aku tak suka explain ala yang dengan orang, dengan semua yang khas. Dai, ciao. Tapi pas kita very call, first day very call, ni tiada dia soal. Kau very call, lalu lumur tak kombu masuk ni. Lumur rahasi mulu, lepas boleh. Truk sah rahas na. So, lagi fumne kan ni dah. Kau yang dengar dia rahas truk ni. Yeah, mana dama kau si truk ni? Truk dia dah gisni. Ya, mesti dia pun buat judi, mesti lagi. Di restoran di Jemaah Karam nak ma am semua auto. Kau tu makan rahas ni, am kau rahas. Ayuh mana? Mesti lagi kaos buat gudeh rahas truk. Fini, lokal kaos ni. Duma, mana musuh aku dia kan? Mana mak aku dia? Truk ni, yep, pai truk ni. Tangki ini, yep, kamu kau deras. Yep, kamu kau deras. Yo, mungkin nasi lagi. Kau lagi sah, boleh nanya he? Five truk lara, sulur mohon kamu bukannya.
Thank you for coming again. Please stay with us. Don't go so soon. We love you. Dinala salam. Salam mo na ako dahil paske waro lo. Salam. Sumo ko jay 500 saman na ko jay. 500 saman na ko jina. Yan na lang giriyala. Defo lulu boy. Man fumane ka ni dama hi. Palat 500 saman na ko jay. 500 saman na ko jina. Suboba ma togal na ciebu saf ciebu ni du wala su pakanja bo am kaw ka na am yafa am kara plat fefe de yotam ko de ga nak restaurant ko de ga wala ko la parce que tay dama numa hifé dama do wala taw wala ma wadara am lu da dama wara to yo billahi yalla daf ma wursi kal pour ma gina ci korge bi rek la fi am ma ni dem xamna suboba nga contant parce que bobu non ay tissu paper ay babet yeb la lay ay no yo sa do ma ne jaay bi mo la jo xalis bobu non yo tay so su ma ka mo la amé yo bi Yo mi tamit. Nala jay dina lo wax sa degal de tono bi dafa metti torop do meuna di rahas auto fd lo film yeb do ko meuna di def fd nga o metti na legui yo ñew rek nala jay lo bëgg rek nala ko dafa ak tono bu ma di def fi yeb billahi suma demé suma jabar tamit mom tam tok rek munu dara kay ma mela jé ñaan nala kay ma mela jé wa dama hifagum ara elek suma ñew ñu waxtane dina la me jé bu baax yow bul wax dara do jé kay jëm ko utal kenen boy way ba affaire jé mom ama fu ne nga ni seba dula de topato non lima mi comme suma soye yaay bu ga ñaka fayda suma xarit bi dede bu ko defee non yaay bu ga ñaka fayda de mané silim la silim tacc bu ne ka goor yambar nak wa demal elek bu elek elek la nga ñew de elek lo bu ga ciep bu wara suma gañ ay sa comme amulo te len bayagum rebe wa elek dina la togal dish bi ne de nga ñoo añ ñoo far suma way nga yo suma la amuto ay sa ñana la ngir yalla yonenti wa nopi na bayima dem jekal suma ras ki bu meri ko bi boy fon nga ene foy dem mene nga dem aissa mi dama ko min boy lolou moy wax bi boy mo wara dem ci yene restaurant ni boy di wax ni ne boy dañ la bëgg def boy ah way li sa mënu mako muñ boy dega dega boy ay trop boy ñaw té dé di nga dé do filé té dama bo ene ma fait the month of peace ya ramadan ash-shahru Ramadan, the month of peace is here, and I wish you well. The month of peace, Ya Ramadan, Ash-Shahru. Ramadan, the month of peace is here, and I wish you well. Marhaban, Ya Ramadan, Shahrul Mubarak, Shahrul.